tous les départements de ngeed nuyu wa commune Dara ni mi Sénégal gëpp at ñepp yëpp nak di ñaan Yalla li nga xamne mo ñu yëkëti mo tax ñu ñëw fi tim Yalla ni suñu borom bi bu sa ndox ni sé bi tim mu sé suñu jabor gi nekk bi tim rew Yalla dindi fi li mu sé ci wa Sénégal da Yalla bu dugg ci biir département de ngeed Yalla bu dugg biir commune Dara mom lañuy ñaan Yalla te Yalla nañu suñu borom ba defal ma ñëwon fi té nak doon la sétsi parce que yeen tay yene ñi nga xamne tay lepp lo xamne nit ñi xam nañ ko yeen yene koy jallale te dafa am solo jallale bi ngeen koy jallale parce que communication dafa am solo parce que communication tay nit ki boy sensibiliser te communication amul manam du jall kon amna solo lol te comme que yene ñi nga xamne tay lepp lu nit ñi bëgg xam ci yene dañ koy jallale yene dañuy ñew kon yene tim laaj nañu ñew indi len produit yi nga xamne tay c'est pour la prévention tay mo waralon ma ñew fi set ci la indil la li nga xamne tay dama bëgg yottim nga tekku ci sa buntu manam sa studio bi nga xamne tay ku ñew bëgg duggu bala duggu dana rax suba set ak eau de javel ak madar buy gën tim rax suba set parce que comme que tiet gogu lañu wax rek tay pour le moment mom rek lañu mëna jël amuñu leneen luñu mëna jël kon nañ fexé ba lolu luñ ko mëna appliquer ñu appliquer ko mo waralon tay ma ñew fi set ci la indil lako wa ci bir lolu tim ñuy remercier ki nga xamne tay moy Moustapha c'est un jeune Moustapha Sow c'est un jeune ñew fi ci biir daara taxawul fi luñu mel té comme que nit ñi vraiment dañu soxla communication parce que tay aduna bi lo mën di def té amul communication manam du am solo kon bu Yalla dogalé muy xalé ñew fi ci biir daara taxawul fi luñu mel ba nga xamne ñun ñi lu ci bari té lo ci def partout dans le monde nit ñi dañ ci tek seen bëtt kon koku dañ koy ñaanal muy xalé liggéey bi muy liggéey Yalla nako ci Yalla defal ndam mu ñëw nak ci biir dëkk bi Yalla dogal mu yëkëti tekku sa loxo yow Dawda ba nit ñi xamoon la ci tim nga nekkon ci communication bobu kon Dawda bu Yalla yëkëte mu yëkëti affaire bi tekku sa loxo nga nekk le directeur ñun duñ def lu di la ñaanal té li nga xamna yëkëti ngeen ko indi ko fi ci biir dëkk bi Yalla nañ dem bam nekk télé bu boba ñun dootu jar ñu dem ci debutu benn télé Yalla nañ ko suñu borom ba defal di len sante di len gërem di len remercier di ñaan seen liggéey bi Yalla ci Yalla def barké di barké Seydina Mohamed Yalla yombal len ci lepp nak li nga xamné nak moy coronavirus bi li ma taxay yëkëti lool ci la bok tay ñun dañu wara sensibiliser nit ñi di wax ak nit ñi di ñaan Yalla tim Yalla yamalé ko fi mom lañuy ñaan Yalla mo waralon tay ma ñëw tok fi parce que tim li daf koy jallala walé parce que luma indi produit bi il faut ma wax ci lo xamné tay dana jall nit ñi da lañ ko dégg muy sensibilisation bobu ñu wax na tay li nga xamne moy li ñu wara def moy fek suñu bop moy kané nit ñi nañu set gëna dañ ko jittal ci ay loxo parce que bu yéré seté té ay loxo setul yéré sa munta set té loxo setul kon loxo mo war li nga xamne mo war ñëkke set parce que boy lek sa loxo nga utiliser ñu éviter tim ngay fab sa loxo diko def ci sa bëtt fab sa loxo diko def ci sa bakkan wala nga fab sa loxo diko def ci sa gemmiñ parce que lolu bu fekk ne yalla dogal virus bi ngi sa loxo dalay daldi dugg te ñaanuñu yalla lolu mo wara tay ñu bëgg nit ñi nañu fab sen loxo fab madar wala sabu neenañ sabu baxna madar baxna te tay ku am sa ben sabu 150 lay jar boko jënde teko parce que deg na sank docteur diko wax parce que neena dafa am ñuko poser la question nak est ce que sabu bi nit ñu bari mëna ko utiliser mëna amul ngaan ci sa biir kër parce que bo xasse ba fab sabu raxsu même virus bu amé sab bobu da koy ray kon man na bañu dess ci bir sab bi kon nit ñi dañu xamné même ko amul madar amo gel yi ñuy utiliser amal sa sab parce que kuna xamné na sabu ordinaire da fay lo xamné da fay ray microbe da fay ray virus ñu bëggon tim nit ñi fexé ba ci seen buntu kër yi nañ fay tek seen ndox waxu ñu nak nga tek pan sorti ci madar sorti ci eau de javel raxsu dedet da na nga tek satala bo tege satala def ci ndox ba mu fess nga tek sa madar ni tek sa eau de javel bo ñewé dugg ci buntu kër gi nak lañ wax waxu nga dem ci biir kër gi bo duggé ci buntu kër gi fekk madar baangi tek eau de javel bi wala sabu bi nga fab sa loxo fab li nga xamné moy sa juroomi baram yi dank ko ni def ko ci sa digg loxo bi bombu ci sa loxo ndeyjor bamu def bo nga wone bombu na 30 minutes 30 secondes nga fabal sa loxo ndeyjor def sa loxo chamoñ fab sa loxo depp ko ci ginnaw fab sa digënté baram yi nga fab sa ben loxo bi def ko ci bombu bamu set benen loxo bi nga def ko la même chose nga raxasu ba set boko defé nga fa eau de javel bi def ci wicc say loxo parce que du kune man nga tek mouchoir wala du kune man nga am serviette bo xamne mom ngay fompo bo wiccé solo bo wicc ko bamou waw nga dem nak dugg ci biir kër gi loy def nga def ko
parce que dañuy bañ nga duggal manam micro bi ci bir kër gi bo gëné ci kër gog diñu buwat ci sa kër parce que da nga ñëw rendre visite am lo doon tax ci bir kër gu mënta ñak mais bo dématé sa bir kër defal la même chose ba nga xamné tay parce que ci digënté bi man nga romb dara laal ko on sait jamais bo duggé sa bir kër rek raxul bal nga dugg sa bir kër ñu bëgg tim les parents surtout ñun jigéen ñi ngeen véy ci xali ndaw yi parce que dafa am solo parce que école bi dañ ko tej mais teju ñu école bi mu mel ay vacances lañu dédét dañu tej école bi parce que dafa am fièvre bo xamne dafa am bu jaaxal ñu té fièvre bi bëggul manam fu mbolo dajé bëggul ay takalo parce que gis ngeen école xali dañuy tok ci benn ban ñett nit bokk benn ban wala ñaari nit jégué benn jégué bo xamne distance ba nga xamne norme yi wax nako duñ ko am kon mo wara tay le ministre de l'éducation nationale bi le président de la république waxé lolu ñu né nañu tej école yi xalé yi tok ci bir kër yi ñu fexé ba ñu ar leen ci bir kër yi fexé ba ñuy raxsu ñun nak lolu yaay ñun ñoko mom di surveiller xalé xalé bu génné nga top ko xol ba xam fan na nek nga fexé ba ñu duggalal ci bir kër gi bu ñu togué ci bir kër gi mën nañu jang seen leçon mën na leen talal télé sax ñu tok ci bir kër gi rien que pour maintenir leen ci bir kër gi lolu sax mën nañ ko nan leen di talal télé ñu tok sétan mën nañu sétan seen théâtre comme mën nañu sétan actualité de ce fait que lolu dana tax ñu mëna maintenir xalé ci bir école yi may lancer un appel vous ñi nga xamne ñoy élève yu mag yi yene wara joxale bon exemple ba nga xamne sen rakki dana na roy parce que tay amna ci ñu bari ño xamne dañu replier bu ñibisi ñi ay étudiant la ñi ñi ngon ci école de formation yi bu ngeen ñewé nak replier ñoy ñibisi amna lu tax ngeen ñew kon war ngeen mëna nek ay relé lolu ngeen diko def ay causerie ci sen bir kër yi nga xamne tay ci sen yaay ak sen sœur ak sen frère sen papi man ngeena waxtaan ak ñom ba ñaax leen ci li nga xamne moy fièvre bi ñuy fegu ci bir kër gi parce que ku fegu ci bir kër gi yalla mëna la dimbalé ñuy moytu tum yenn genn yu bari parce que yenn genn yu bari tim buñ ko mëne moytu ñu moytu ko fi nak on est en Afrique amna ci yo xamne c'est un peu difficile mais nak ñu and ak discipline surtout ak discipline bi parce que tay ku xol Chine nénañ du dara discipline rek la motax tay fi ñu axé fa ba nga xamne tay da ngay xey ñu ni Chine 0 cas kon nañ fexé ba li ñu wax nañ ko appliquer buñ ko appliquer yalla mën nañu ci dimbalé ba nga xamné tay li du yeuf président de la république yu du yeuf Ndeye Fatou du yeuf mairie du yeuf ministère de la santé yeuf ñepp la ñun ñepp ci wara taxaw ñun ñepp ci wara wax ba yalla dimbalé ñu ci fièvre bi yalla tégg ko fi ci barke sayyidina mohammed loolu ñu ñaan yalla do wax fièvre ñu toll ñu wax les cas communautaires man nga am bin fièvre légui té xamu fuñ ko jëlé ñu mel situation ñuy grave ci Sénégal wa xam nga lolou tim dawda dafa lolou dafa am motax nit ñi wara fexé boy fegu ci bir kër yi parce que tay dana am ko xamne dana ko dal mais du xam fu ko jëlé parce que lolou mo waral tay ñuy bo gisé tay en Europe ñu ne képp ko xamne tay fièvre nga bëgg dem hôpital wala amolo jënd lek amo droit genn amo droit dem fenn parce que tay ki nga xamne gennul mi ngi ci bir kërëm mais dara man nako baña dal koku dara man nako ku demul fenn yalla dama na la dimbalé ba lolou du la rat mom lañuy ñaan yalla motax nak luñu mëna moytu dal nañ ko moytu parce que limay wax fièvre bu jëmbul kenn muy man muy sama morom ak ku man di doon fièvre nak du gatché parce que yalla moy téggé nit man nga moyto sax ba sonu mais bu yalla na may dara lañ ci mëna parce que ñun ay julli lañu dañu gëm yalla mais nak dañuy ñaan suñu borom rek mu fexé ba luñu ñu ci mëna dimbalé dañ koy ñaan suñu borom rek diko terbiyu diko ñaan ba li mu tégg ñuko ci barke sayyidina mohammed loolu lañu ñaan suñu borom Voilà, jërëjëf honorable député Ndeye Fatou Gissé, ñu lay gërëm di la sante encore une fois. Li nga def vraiment rafet luñ ko lool sa téway tay. Fi nga xamantene mo modi site la jël comme nga ñëw fi vraiment ci siège bi concrètement indi ndimbal bi nga xamantene mom lay jëma xex li nga xamne modi fièvre coronavirus. Donc li nga indi fi dafa réy suñu lool parce que amul kuko dafa gum au niveau du site. Donc aussi dañuy rafet lool bu baaxa baax di rafet aussi li nga xamne modi collaboration bi rafet na parce que je crois que mieux vaut avoir la presse à tes côtés que de prendre la presse comme ennemi comme niko don Abdoulaye Wade di waxe parce que presse dafa am lo xamne dafa am doole kep ki xamantene xam nga exactement fu ngay tek stank je crois que waro jël presse diga def ennemi waro jël presse aussi diga marginaliser donc war da nga wara jël presse def na ay collaborateur ku nek def sa rôle je crois lool dafa am solo parce que ñun fekkene dañ ñew fi def liguey presse et les autorités aussi def liguey sen politique je crois que lolu manam dañu wara am une collaboration bo xamantene bu France lay doon bu ko defé ku nek fi nga taxaw ou bien fi nga nek nga jëm ko defal dafa dal bu ko defé lepp mëna yëm li autorité def ñu mën ko yéggal ba ñëpp gis ko bu ko defé mu nek royu kay je crois lolu motax li am solo li nga def tay mu am solo
mota itam dañ lay sante au nom n'est-ce pas de responsable Moussa Fall Sow dañ lay sante de gërem ak tout le personnel n'est-ce pas de lejolof.com donc dañ lay ci sante encore fois de l'encourager nak di wax nak mbir mi yombul parce que c'est des mois yo xamné dañ ko def jëlé ko ce gafa ga dugal ko ci bir askan wi té je dis que le député n'a pas de budget yo amo fond noir do ministre mais salaire nga am comme un fonctionnaire koku nak bu jëlé ci bir salaire am di def li ci croix dañ ko wara encourager motax li vraiment lu reey la té député comme ni ngi ko waxé mom day wara jël doléance de la population war ko jallé au niveau de l'hémicycle lool moy sorol mais boy démé nak bay jël sa alal def ci li nga xamné mo askanu lool ci croix dañ def lu encourager la et je dis que c'est pas la première fois donc dam la koy wax mu lèr c'est pas la première fois que ngay def lu melni parce fu nek am nañ ma ak yow avant ngay nek député et bi nga nekké député fu nek am nañ fa nga nek sur le dans le cadre social dans le cadre de l'éducation fu nek da fay def say tank cantine scolaire yi des dons lu nek dugg ci vraiment lolou aussi dañ lay encourager bu baakha bax motax bo demel luñu mel man duma bet en tout cas du bet aussi nga xane modi jollof du bet askanu yi parce que ñepp fo dem ñu ni ah yor yag nga def li yow mom vraiment dañ lay encourager lu ni li de du li nga nek député motax ngay def luñu mel motax aussi dañ lay encourager di wax na nak yoon wi gudduna yaatuna metina waye nak encouragement lañ am yalla bayila ba ci karam bu ko defé ngay continuer li nga xamné mom modi liggéey bi donc li nga wax na aussi population war nañ ko dégg parce que li yow tu es venu n'est-ce pas en rescousse tu as participé à l'effort de guerre contre le coronavirus comme je dirais c'est une offensive contre cette grave maladie qui est en train vraiment de commettre beaucoup de dégâts encore une fois au niveau international mais aussi au niveau national parce que comme ni ko waxé dafa am ay cas communautaires légui la wax docteur munem amna ay cas yo xamné c'est des cas communautaires du coronavirus lool moy lan dafa am ay cas yo xamné dañu am ay coronavirus dañu am coronavirus te xamuñu ko jël xamuñu nek ay cas contact la doon nit joggé extérieur ñeu fi importer ko mu wall ay nit ñu xam ki mo la wall mais légui am nga xam ñu leen di wall coronavirus xamuñu kan la motax affaire bi day war motax ku nek war nga ci dab parce que coronavirus dafa nek lo xamné nimi manam limi wallé mo yaat moy gaaw motax ku nek war nga ci japp ñu japp né c'est une réalité li nga xamne moy les directives du chef de l'état ñop ñu jëm ko appliquer se confiner dem farata borom keur dem wut dépasse ñëwaat tok ci biir keurum garde ñëwaatam ci biir keur yi tejj juma yeek yoyu bu ko defé yalla may ñu dam ci li nga xamne modi fièvre coronavirus bi té buñ defé non je crois que yalla dañu sumay dam ñu mel na yeen dal vraiment soxla nañ leen ñu mel na yow soxla nañ leen bu baaxa baax té li dafa nek une étape de la lutte contre le coronavirus ñu mëna raxaw ba sonn ba ki mais fekké yëmut bu génné sen keur man na dem importer coronavirus dugal ci biir keur bi man na ñew raxus fek amna coronavirus bi daram donc motax raw lo raxus fekke yemo man nga ko indi ci biir keur bi motax aussi ñu wax def attention bu baaxa baax donc ñu lay encourager lo aussi bonne continuation di ñaan aussi li nga xamne man nga ko ren yalla na yalla def nga mel ko deewen inshallah bi jaysa na xamat sant na lu baax geureum en tout cas toute la presse geureum nañu la waaw ci liguey bi nga xamne yang koy def ci collaboration bi nga amne aussi yaangi am nga ñoom collaboration bu am solo ñoom itam ñoo nga Dar FM def li da wara dem ferlo aussi def li ñew sier le site jor def li ça montre que yow tu ne voulais pas oublier la presse parce que fu nek lañu dem ñun fu ne ngay dem du fekke dañu am nak fu ne ngay dem te ken aru la ah bo febré bo moytul ñew ju bëdd na febar waaw donc yalla may dam dina sant le gërëm baax jërëjëf.